sama ci kër sa ni jaay ba waxati ba no ma gisé nak law la ca subhanama beut bu ay ak lamine bu ay yalla ya defal jamm ni jaay woni jaay sama yeur foko jëndé yere bi manka jëndé ci ñaña kutir ci pis la la ko bëggon defal sax ñaña kutir ah ni jaay ya ko dafa tang ay mbir dé ma jaay ni ma xew ser dara du ser ci ma fek ma ngi lay gis sama bëtt bi ah dara du ser ci ma jël nga mako man wéri juni képp la ma wax man wéri juni képp yi ni jaay 150 dafa cher dé mo yo lol man sen la ci sé diegoma tank ma ngi am nga mo ci tay ke par yow ah wala ma ben abalash ma ngi yow rek légui na xam nga lu ci dessam dama lay wax ben mbir gor gor lu man luma la defal jax yow jaral nga mak luma la defal lu ne jaral nga mak ndax man yow la am kontan na de lolu sipi sa fal won defal non sama xol mom sedd lu buy mom ma ngi ñew nak dem ci xew ñum ko jaabi way dama guddé ah xew ma nga jëm xew ñum ko jaaba la jëm ah kon de fula neex jaar ñewal eh fula neex jaar taw de bay bu di tepp tepp rek gën ma di lan la de ko man la ni dama lay lim amna lo xam boko amé di ñak fayr ba mu dem yaak te sa bok doxal ay jéggo rek ah waw li ndox yi sedd la say tank jamm salam ay wax arna la bul fa kastalu bul gañ demal ta ñew dana yet na xew mbokk yi xama na la lay sa man dama yakar ne yow ligay yak dafa baxay wul man duma yox sumay problème ba baxay ken fekkuma fi ma nek fi nak ngamay wax ay wax yi yexé facture wu courant bi rek doyna waxuma ak facture ndox mi benen bi ci def moy yow kan mo lay dundal yow laj la nga man benen bi ci def bokut ak dundu xar yi dundu bay yi ak dundu ginaax yi yoy yep ñewagul ngamay waxay waxi facture xama astaghfirullah ay problème yu yexé man nakuma ci ñak fayda yoyu way jibi man yow la am yow moma def lo kan momay defal sama mbokk yépp nak bayi nan ma nak ñak dem xew mais yow say mbokk ngay seyel wala man day seyel man yow lay seyel li ngay sol fogg pour kan la pour yow la wa légui man la mo sama yon ci say mbokk boudé say mbokk ngay sey la porte est grandement ouverte hein téwuma la fi boudé man ngay sey nak duma top sey bëgg bëgg ba gañ suma bop ëlëg ak ci biir lépp lu ci am man makoy ci biir damay def luma mën wax luma mën ndax buma tédé nelaw ba ya ndox de toute façon man ma ngi ñëw yegg fi ci yam jëkkal jo xam loko wax rek mu tek ci leneen li dëruma sa jeex Ah, ça va bien Yassine. Hey, ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Laisse. Bien merci. Laisse Mbaye. Ouais. Mom dafa demone que yayam sans ci souba na ma tagoul. Mais xamna ni filé ci kanam touti ay côté 19h yoy bo fi dé soité di ko fi fek. Hmm. Waaw. Wa kon bu ñëwé nek la fi jaaron dong. Dina ko dégg bu nexé yalla. Ngoy nuyul ma tafa bu baax ha.
me xolama ngay li rek han ki japp aduna ni def ko solo ak simeku mais tafa moko def parce que bo jappé sa jabar top ko ci yenn bëgg bëggam yi même finalement mom moy gañu rek han mais li sax duma ko togalé ki damay dem légui légui ci tafa rek lé ko dans la pisciviter ti de minima sortant yi sama waja wacc na di mom bu genné ministère man fumay jëlé ti xarum tebal ci ay waxi journaliste amana mu ni dans la viande andréa festik mo tubab limuy jaay forox jaay tubab ak jaay forox jaay ko terminé du don jam dal tué un chien pas coupé dans la restauration détaillé ni de lek nan ya fakh la ilaha illallah allah ma xala xam ngeen ni tubab buy jaay tebro alaykum forox jaay ha alaykum salam sey ça va bien sey sey bien merci man de musuma gis lu melni wa nasaran si mom petit code dafa mujjire ray ben chien diga def forox chay diga jay ci dekk mi ngi ni ci journal bi les machins ambulants pour perturber dans la voiture de circulation au sens interdit autoroute abitayage autoroute abitayage wa metafa le minimum bu gan ñewé ce cœur wala sax sa xarit surtout le minimum ci walu respect moy nga jog nga wax ak mom mais yow non seulement da nga jutta journal yu ba pare nga tok na ay abitaya han da lima wax yépp jutuna nga nan chien xawma la nak lan di wax lu la neex ni kon da lama wax yépp jut mais sax man lolu indi wu ma fi tafa ben affaire bu ndaw mom fi indi tafa nit ni ñu ngi ñewte yow ak sa jabax ci mbedd mi ndax lan ni ngay jatte sa jabax c'est trop jabax dafa am lo xamanteni c'est le minimum dafa am foy yam ak mom dafa am foy yam ak mom mais amna yo ya certaines de ces choses yo xamanteni finalement dalay epp loxo parce que yassine solak simek go xamanteni mu melna soupame tay mi ci voile suisse suba mi ci voile comment dirais-je irlandais benen ganaw suba mi ci voile xawma je ne sais pas france xawma je ne sais pas quoi encore avec les mazes riches et les jazinaires et tout ça yassine bu solé li bu soa mu solé te tissé bu si nek lami jax ma sha allah rabbi ça coûte excessivement cher te lol baxul sa jabar dogo top ci limu bëgg chaque fois bis da nga jot ding ko réccu dé ding ko réccu tafa fi lu ñu réccu mo fi amul dama sét bu baax ba ni kirtim lima sét gis ko téyé ko nga ni sama jabar day solo ko ne simi ko nopofa supame ma tay ba samba di ca demba su ko nexé solo way légui man sama jabar bu mako solo lool kumay solo kan lay solal mom la am keur gi ba mu daj ma ak mom do nga fi ne momay wetari teyit nak fi ma japp ta bi ma tey ba luma am jox ko kum fa jappon nga lo am jox waw dana ka sagal dana ka sutura dana ka tere luma am la kay jox mom buma ka ayewul ne newul ah sal salato soy nu jox ah pulu ba munu wa man kan lay pulu ba ngontel kala ay nenentel mom la am xam nga lan la tafa man yow dama yakar ni da nga wéradi waxuma la ni la bul ayo sa de ayo nené sa jaba waxuma bu len pili ba mais bu len nexé sax ngeen jigla ci medd mi daqé ba fajar kok suma yone wuti mais je suis venu en tant que ami
wax la lo xamanteni ëlëg ak ci biir do taxaw ben yon nama kat Djibi Sey xamon nako dama bëgg nga taxaw wax ni Djibi Sey waxon namako e man duma la wax lo xamanteni du dëgg li nit ñi di ngawti ngawte man dama la koy wax en face batch je ne sais pas nala metti nala neex suma yonewu ci en tout cas duma gis lu lay gandi la baye ci lool de toute façon xamal ni magdu nax bopam tafa magdu nax bopama parce que jaxandi saw bu yakar ni da ngay toyel nit ni sa bop ngay toyel toyelo kenn tafa te it ni da la wax waxi wolof bu yag da ngay tu bop du may mug épaule borom lolo ma fi indi won ma di la ka wax et puis c'est fini munu ci dara c'est vrai dara nga ci mun ma tay manat ma ngi ñew dem wa mais bala may dem nga djubanti sa journal bobu da naka djubanti livre da djubanti livre nan deratu mag du way borom olof bu yag waxu no wax yu yag ñun yu tay lañ wax je t'aime je t'aime kep ah yo xante mo te mo sunu se dafa dajé waaw gis na lay sa sa ah bon gis nga lay sa wa gis na ko waxtane sax nak ah nay def metti mbakki duma jappé wayu ay wayu mais yow sank batay bi ngay fol yaangi jogay len mais lo def sa bop ngay taxal taxal fi lan la taxal fi way yow jëmse yow nit nga han yow yaa ci ñu duma fi seet mëna ka nekk ma fi mais mba waxo kon ni ko yaangi woon ci biir neena ko mang ci biir tok dama won fen way nak li nga non bañ ma gis kepp gis nak yeene bu rafet ak ñaw bu rafet lepp la gis way nak bis bu lo yalla joxe moyen nak defé li nga bëgge sum aja mama man lima ci metti moy yassine dina ma jappé fen kat sey man fuma jëm ak tok tok